الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية القائل في حديث الله من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المصلون، بعد أيام قليلة فإن كثير من الآلاف من أبنائنا سيتوجهون إلى المدارس لبدء عامهم الدراسي الجديد، فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على اهتمام بالعلم والتعلم، حيث أن كتابنا القرآن الكريم قد بدأ بإقرأ، حيث يقول سبحانه: اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. فهذا مما يدل بأن لا شيء في هذه الدنيا إلا بالعلم، حيث يقول علي بن أبي طالب: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. والعلم لا يعطيك بعضه إلا إذا أعطيته كله، فإن أعطيته بعضه لا يعطيك شيئا. وهذا مما يدل على أهمية العلم في الحياة الإنسان. والإنسان بحاجة إلى العلم أكثر من حاجته إلى الطعام، حيث أن لا تقدم ولا تبصر إلا بالعلم. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يوصينا بالعلم وبالتعلم والتداوم به. mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii mooy ustaaz yi. képp ku jàng tey lépp lu aju ci lu ñuy jaamoo borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ne nii moo la ko jàngal, wala soo buggee mu wër ci moom rek nga ko mën a jëlee. mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la, lu ñuy wone ne amul dara ci àdduna bi luy jag, luy développé, luy jëm ci kanam lu dul ne xam-xam mooy fondement bi. ndax même islam luñ ci njëkk santaane mooy njàng. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa yàlla di ko wax wooteel wala jullil wala leneen lu mu ko njëkk wax mooy jàng. loolu mooy wane ne lépp loo xamante ne nii ci àdduna ab njàng lalu ko rek du nekk loo xamante ne nii lu mucc ayib la te lu baax la. suñ ko xoolee même ci liggéey yi nga xamante ne nii sax dañ koy joxe, da ngay gis ne bokk na ci lu ñuy laajte ci képp koo xamante ne ni bugg nga ci bokk, moo di ne na nga déposé li nga xamante ne nii mooy sa diplôme. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ci moom xam-xam, moo tax première guerre bi nga xamante ne am na ci lislaam, bu ci jullit ñi amee ndam, bokk na ci lu ñu doon jëndaatee seen bopp ci ñi nga xamante dañ leen jàppoon ci xeex bi, ñu bokkoon ci waa Quraysh, ñu amutoon xaalis wala amuñu woon leneen lu ñu jotee seen bopp. Yonent bi dafa sartaloon ci ñoom képp koo xamante ne nii jàngal na fukk xale ba ñu fer ij ba mun a liir, loolu mooy li nga xamante ne nii mooy sa jëndaat sa bopp, ñu goreel. loolu yëpp di wane ne l'islam kenn jiituwu ko ci njàng, kenn jiituwu ko ci xeex li nga xamante ne nii mooy réer. ndax lépp loo xamante ni nii rek am na ci ab musiba boo munta gis ab réeré la.
même nit ki sax su nanguwul jaamu yàlla réere yàlla la nit ki nga xamante ne dafa gëm yàlla màggal yàlla loolu yépp mu ngi aju ci xam bu mu ko xam ndax moom la yàlla di wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi nga xamante ne ni ñoo ragal yàlla dëgg-dëgg ragal mooy ñi nga xamante ne ni boroom xam-xam lañ ba benn boroom xam-xam di wax ne su nekkoon xam-xam dina nekk teraanga ci nit wala ci kenn te ragal yàlla lalu ko kon seytaane doon na nekk ku ëpp daraja ci nit ñi wala ci lu yàlla sàkk ndax lu mu bëri xam-xam lépp xam-xamam ragal yàlla lalu ko moo tax ku gën a danger ci àdduna mooy boroom xam-xam boo xamante ne nii ragalut yàlla suñ ko xoolee tey lu ëpp luy faagaagal nit wala luy lor nit tey nit du ko defar mu nekk ay ngàndaay yoo xamante ne nii nit mu ngi koy utiliser ci nit tey suñu xoolee ñu gën a jëmee ci côté boobu mooy ñu ragalul yàlla su nekkoon tey ñu am doole ñi yàlla may leen àdduna technologie bi nekk seen loxo ñooñu jiitaloon nañ ragal yàlla ci lu ñu doon defar wala lu ñuy def da ngay gis ne xam-xam boobu nit doon na ci jëriñu bu baax a baax mais tey suñu xoolee xam-xam bu nit di gën a loru mooy xam-xam bu gën a fës xam-xam bu gën a bëri mu nekk loo xamante ne nii nag lépp lu koy waral mooy ñàkk a delluwaat ci njàngale yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xéewal bu nit ki am bu gën a rëy ci àdduna mooy njàng mooy xam-xam moom la yàlla di wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin xéewal bu gën a rëy bu yàlla xéewalee jullit ñi mooy bu mu yónnee ci ñoom ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xamante ne da leen di jàngal di leen yar ginnaaw bu ñu nekkee ñoo xamante ne nii xamuñu woon dara nekkoon ci ab réer amul xéewal bu ëpp loolu suñu demee si suratul arrahman dañuy gis ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi tàmbalee saar boobu ci xéewalam bu gën a màgg xéewalam bu gën a rëy xéewalam boo xamante ne dafa matale lépp te mooy arrahman xéewal boobu mooy xéewal yàlla bu gën a rëy bu ci topp arrahman allama alquran mooy nga xam alquran ginnaaw bu la yàlla sàkkee def la nit tànn la def la ab jullit lu gën a rëy ci xéewal bi ngay amaat mooy nga xam alquran moo tax yàlla bu mu tuddee xéewalam bu gën a rëy di ko détaillé lu mu ci teg mooy allama alquran ba pare nag xalaqal insaan yàlla def la ngay nit ndax amul luy def nit ki mu nitee lu dul alquran kon nit ki dafa mel ni même su la yàlla sàkkee sax xamoo alquran jàngoo ko dundoo ko yow sa wàll bopp xéewal yàlla bu ñu naan arrahman li nga ci am bëriwul mais soo jàngee alquran xam ko loolu mooy yow jëriñu nga ci sàkk bu ñu la sàkk nga nekk ab nit moom la yàlla di wax ne ci yéeféer yi alahum qulubun la yaqiluuna biha am lahum azanun la yasmauna biha am lahum ayunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adal wa ulaika humul ghafilun ñi nga xamante ne yàlla daf leen may ay dégg-dégg te mënuñu dégg lu baax ba jëfe ko wala yàlla may leen ay gis-gis te mënuñu gis dëgg ba topp wala yàlla may leen ay xel te mënuñu ci xalaat lu baax ba ko ciy def yàlla nee na ñii nii comme ay bàyyi ma sax moo leen gën ndax bàyyi ma su amoon xéewal yooyu ñu am xëy na du mel lu mu mel mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel yàlla waxaat ci alquran qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatazakkaru ulul albab est-ce que ñi nga xamante ne nii ay borom xam-xam lañ wala ñu xam ñi dinañ yem ak ñoo xamante ne xamuñu dara mu nekk question boo xamante ne nii ku gën a tuuti ku am xel mun na ko tontu moo tax yàlla tontu ko daf ko laaj loolu yëpp pour tanbih la pour wan nañu ku xam munul yem ak mukk koo xamante ne xamul même soo demee sax ci béréb liggéeykaay yeeg ñooñu daanaka ki nga xamante ne nii loo mënta kii te amoo diplôme amoo luy wane ne xam nga li ngay wax
daanaka yow doo am benn daraja ci loolu. te mbokk yi suñu xoolee suñu jàng lu gën a indi gàllankoor yi mooy loo xamante ni nii yàkkamti la, lu gën a indi gàllankoor yi. soo gisee imam Shafii di dénk jàngkat bi juróom benn mbir di ko wax ne axi lan tanaala al ilma illa bi sittatin sa unbika an majmuiha bi bayaanin zakaun wa xirsun wa istibaarun wa bulgatun wa soxbatu ustaazin wa tuuli zamani. moo di ne képp koo xamante ne yaa ngi jàng yaa ngi bëgg a jàng te juróom benn yi nekkul ci yow pour nga am xam-xam du yomb. bu ci njëkk mooy nga yeewu nga muus nga am xel te am xel dafa am nuñ koy waajalee. nit ki su nekkee bugg nga ci moom mu nekk koo xamante dafa yeewu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne muru awlaadakum bisalaati ida balagu sab'an wadribuhum alayha ida balagu 10 wa farriqu baynahum fi lmadaaji. na ngeen digal seen doom yi ñuy julli suñ demee ba am 7 ans suñ demee nag ba am 10 ans julli wuñ na ngeen xeex ak ñoom na ngeen leen di dóor. amul yonent bi fu mu waxee ne nañ dóor xale lu du ci julli. te suñ ko xoolee daanaka ku julliwut la ñu war a dóor ndax kuy julli il faut nga jàng yooyu yëpp ci julli bi la bokk. ndax ku jàngul mënoo julli ndax loo mën a julli su nekkee mokkaloo fatiha mënoo julli boo julli baaxul. la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. kon lu jiitu julli mooy jàng. loolu daf ñuy won ne comme suñ mag ñu baax ñi li ñuy faral di wax ne moo di ne xale fii ba muy am 7 ans lépp lu ko neex na la neex. su amee 7 ans lépp lu ko neex moom na la naqari. mu nekk loo xamante ne mooy yar gi. moo tax xale lu mu am ci dundam war ci bànneexu dëgg-dëgg mooy 7 ans yi njëkk yi. moo tax pour nga xañ ko sax soo ko xañee pour nga yar ko ni nga ko waree yaree doo ko xam ndax soo ko bàyyee boppam bàyyi ko mu dem ak xelam bàyyi ko mu dem ak sagoom di nga mën a xam ban façon xale nga yor nii ak nan nga koy orienté ci 7 ans yi di ñëw. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yenn asar yu ñu jëlee ci moom dana wax ne na ngeen foo ak xale yi suñuy am ba ñuy am 7 ans yeneen 7 ans yi ngeen yar leen ci jàngal leen yeneen 7 ans yi mu nekk yoo xamante ne da ngeen leen di orienté yeneen 7 ans yi nag lépp lu ñu mën a doon après lu ñu war a doon dinañ ko doon. moo di ne xale bi su amee 21 ans lépp lu mu war a doon lu ne dana koy doon lu si des rek mooy gunge mais yar gi ci boppam weesu na. mu nekk loo xamante ne lu am solo la. suñu delluwaatee ci imam Shafi nu mu wax mooy ñi nga xamante ne kuy jàng xale buy jàng bu dee rawatina ci temps yii ñu toll war nañ ko fàttali yii nii. bu ci njëkk mooy yeewu xale bi dañ koy yee. xale niñ koy yeewee mooy comme suñ mag ñu baax ñu niñ ko doon defee di ko wax jàmbaar yi ñi nga xamante ne war na leen toppatoo war na leen roy di leen ko nettali. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne na ngeen jàngal seen doom yi ñetti mbir yi mooy ñu bëgg alquran bokk na ji yeete mooy alquran fexe mu bëgg ko. ngeen fexe encore ñu bëgg li nga xamante ne nii mooy famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen fexe ñu bëgg yonent bi. ñett yi soo ko jëmbatee cim xale rek da ngay gis ne day nekk ku yeew ndax mag ñi bu yàgg ba dañ doon xool xale bu nekk nu mu mel noonu la ñuy former ay léeb yoo xamante ne nii ci lañ koy yeewee. su nekkee dañoo gis ne kii nii dafa ragal da ngay gis ne dañuy former ay léeb yoo xamante ne nii ci njàmbarte lay wax pour xale bi loolu nekk ci moom ñu dindi ko ci moom. mais loolu yëpp léegi amatul mais yeete bi léegi daanaka dañuy yaakaar ne ay film la wala ay mike yi nga xamante ne moom ngay tegal xale bi loolu am na leneen lu mu koy formé mais xale bi yow sa bopp mën nga ko pareel balaa moo dugg école am lu nekk ci moom yeewute boo xamante ne dina mën a jàng nekk ci moom. loolu dafa nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel te loolu lu ciy jàppale nit ki moo di ne dafa am benn borom xam-xam Shafi dafa ñëw ci Waki' mu ne shakawtu ila Waki'i su'a hifzi fa arshadani ila tarkil maasi wa qaala li bi anna al ilma nuurun wa nuuru llahi la yu'ta li aasi. moo di ne bokk na ci luy naqareel xel
loo xamante ne ni xale bu di yeewu mooy def loo xamante ne lu bon la nekk ci ay bàkkaar ndax Shaafi'i dafa ne dama dem jàmbatal suma ustaaz ku ma doon jàngal ne ko man lépp lu ma jàng dama koy fàtte lan nga may dénk lan la ko wax mu ne ko na bàyyi li nga xamante mooy yàlla la wala lu bon ndax loolu dina tere xam ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne ab leer la te leeru yàlla du ko def ci koo xam ne mooy kat yàlla loolu bokk na ci beneen bi luy dimbali nit ki cim xel mooy ñaan rawatina cim njàng ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu mu ñaan yàlla yàlla ko yàlla yokkal lu dul xam-xam te amul lu ko yàlla sant na ci yokkulu ba ci ñaan yàlla yokkal ko ci lu dul ci xam-xam wa qul rabbi zidni ilman mu nekk loo xamante ne lu am solo la koo xamante ne dafa naqari bokk xel bokk na ci loo xamante ne ni daf koy dindi borom xam-xam yi bëri wax ci mooy maa u zamzam ndoxu zamzam bëri lu mu koy naan ak li nga xamante ne ni lem la mu bëri lu mu koy naan te su koy naan mu yéene waale ci xel bu neex loolu tamit dafa ne nekk loo xamante ne borom xam-xam yi bëri wax nañ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ci njëkk a wax ndax nee na zamzam lépp loo ko naanee rek loola lay defar zamzam lima shuriba la loo ko naanee rek loolu nga ciy am kon loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo lu ci ëpp solo nag mooy ñaan ak di taqoog ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ ndax Abu Hurayra nekkoon na koo xamante ne nii tey bëriwul hadis bi ngay wax ñaar ba ñett te tuddoo ci Abu Hurayra te Abu Hurayra lu mu dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 4 ans la bokk na ci saxaaba yu mujj dugg ci lislam bokk ñu ëpp xam-xam ci hadis loolu lu ko waral moo di ne dafa sàkku ñaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ñaanal dafa takkoon Yonent bi ba pare sàkku ci moom ñaan ndax mu ngi wax ne benn jour Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog di jàngale di joxe hadis ne ana ci yéen kan mooy lal yéreem ma wax benn hadis su paree mu dajale ko taf ko ci dënnam lépp lu mu jàngati dootu ko fàtte Abu Hurayra mu ne maa ngi toog ci jotaay bi maa njëkk suma yére loolu bu mu amee ba léegi mu ne musuma jàng lu ma fàtte te beneen di lu tax saxaaba yi mu ëpp leen xam-xam wala mu ëpp leen hadis moo di soo xoolee muhaajiruun yi ñu jóge woon Makka ñëw Medina ñoom lu ñu gënoon soxloo mooy ay commerçant lañ woon ñoom marché bi lañ doon gën a dem même su nekkee sax am na ay jours yu ñuy nekk ci Yonent bi mais dafa am leneen lu la gënoon tënk ka teewaay soo demee ci ñi nga xamante ne ansaari lañ mooy waa Médine ñoom ay baykat lañ woon mais ñoom ñëpp nag suñ doon dem man dama doon des ak Yonent bi suba ba jant bi sow mu ne man Yonent bi toog ci Yonent bi moo nekkoon sama lekk moo nekkoon sama naan mu nekkoon loo xamante ne mu ne kenn rek laa yaakaar ne moom mu ëpp ay hadis mooy Abdullah ibn Omar te fu ñu wuutee mooy moom da doon bind te man daaw ma bind mu nekk loo xamante ne lu am solo la bind nekk luy tënk xam-xam même yàlla lan la wax allama bil qalam mu ngi jàngale ci ab mbind moo tax benn boroom xam-xam ne al ilmu saydun wal kitabatu qayduhu qayyid suyuduka bil xibaali al waasiqi fa min al xamaaqati an tasuuda gazalatan wa tatrukuhu fi sahraai taaliqatan mu ne xam-xam ab rëbb la xam-xam lu ñuy wuti la lu ñuy wëri la lu ñuy sonn la comme ku dem ci àll bi rëbb dara mu ne la lu koy tënk mooy mbind soo rëbbee ba pare da nga koy yeew ba nga xamante ne heure boo ñëw fekk ko fi nga ko tegoon mu ne su nekkee xam-xam nag lu koy tënk ba heure boo ñëwee rek fekk ko fa mën ci jëriñu mooy ab mbind mu ne képp koo xamante ni nag bu nga tënk sa xam-xam na nga koy tënkee ci bind mu ne bokk na ci ab ndofte nga dem ci àll ba rëbb ab kéwél sonn ci loolu dàqante ba sonn jàpp ko ñëwaat ba ci kër ga bàyyi ko ne xaaral ma ñëw pour yeew ko soo ñëwaatee doo ko fekk mu nekk gàllankoor bu rëy boo xamante ne ni dafa gàllankoor suñu doom yi bëri ci jàng bi koo xamante ni day yendoo dem école su demooy école jàng fee Qur'an jàng fee hadis jàng fee tafsir te du ko bind wala sax su ko bindee su ñëwee da ngay gis ne day tajale yépp teg ko ne ba suba ma révisé ko wala bu ginnaaw suba moom ak ki nga xamante ne nii ab jigéen la bu dem marché nduggam jënd feelee ñëw teg pañe bi ne ba suba ma togg am na loo xamante ne soo ñëwaatee da ngay fekk mu yàqu jàngkat bi tamit
am na li ngay jàng loo xamante ne soo demee ci kër ga rek révisé woo ko soo ñëwaatee da nga koy perdre comme nu mu amee ci lu ñuy demee marché noonu la amee ci kii kee dafa yor ab siwam rek dajale ci lu ñuy lekk kii na dafa yor ab saagam dajale yoo xamante ne xam-xam la soo ñëwee révisé woo ko soo ñib si waatee wala nga toog ñaari fan ñetti fan bu ko révisé di nga fekk lu bëri ci li nga bindoon dem na mais su nekkee da nga jóge école rek révisé ko loolu du yem ak loo xamante ne da nga ko bàyyi ay fan mu ngi mel ni ko demoon marché bàyyi ndugg ba foofu ñaari fan wala ñetti fan ñëw bu ko togg du yem ak koo xamante ne dafa ñëw rek togg ko loolu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel beneen bi mooy zaka bu ci njëkk mooy muus beneen bi mu ne xirs mooy xër loolu nekk loo xamante ne nii encore dafa nekk lu am solo loo xamante ne nii parents d'élèves dañ koy sàggane gis nga xale bi ni nga koy paralee ci ay matériel pour mu dem école moom ci boppam na nga ko war a pareel ba mu bëgg dem école suñu xoolee daanaka lu gën a gàllankoor njàng bi mooy ñi ngay jàngal soo leen xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi bëgg lu ñuy jàng ñooñu nan nga leen jàngale ñu parewut ñoo xam ne parelul leen ba ñu pare pour ñëw même su nekkee sax indi nañ matériel yu mate mais ñoom parewuñ mënuñu jëriñoo ci jumtuwaay yooyu moo tax dafay laajaat parents d'élèves ci wàllu boppam su école di ubbi ñu toog ak seen doom yi soññi war leen waxtaan ak ñoom def ci ñoom ab xër boo xamante ñoom ñoo leen di gën a yàkkamte dem école ba nga xamante ne suñu fa demee dinañ mën a jàng comme ni ñu war a jàngee mais su nekkee koo xamante ne ni su ñëwee daanaka dafay nekk koo xamante ne nii buggul sax lu ko fa indi wala dafa gis ne école daal ab tënk la boo xam ne dañ ko fa tënk rek pour ab jamono boo xam ne su paree mu génn dafi leneen loolu tamit dafa nekk ay gàllankoor yu bëri yoo xamante ne ni mu ngi gàllankoor njàng bi ak njàngale beneen bi suñ ko xoolee même jumtuwaay njàng bi ak njàngale bi nekk na loo xamante ne da nga ci gis yeneen yoo xamante ne nii du soññ ci xale yi ci njàng yow koo xamante ne nii ay kaye ñu dessin ci ay photo ñoo xam ne duñu ay jàngkat ñii ay bërekat lañ ñii ay jour lañ ñii ay leneen lañ loolu xale yi di utiliser ci boppam xëccu leen forcé wu leen wala xërlawu leen ci njàng yaa ngi mel ni kuy wax xale bi li ngay jàng ci biir kaye bi wala ci biir téere bi lenn la mais soo paree fexeel mel ni comme ñii nii ndax ñii ñoo fi nit ñii lañ fi xam ñii ñoo xamante ne nii tey mën nañu wax ne société bi ñii la ñu xam kon loolu il faut ñu changer waaye même jumtuwaay yi nekk ay jumtuwaay yoo xamante dañuy soññi xale yi ci bëggu njàng mu nekk loo xamante ne gàllankoor bu rëy la pour xërloo suñu doom yi ci li nga xamante ne nii dafa aju ci njàng beneen bi ñu leen di fàttali mag ñu baax ñi nga xamante ne nii dañoo réussir ci jàng comme suñu mag ñu baax ñu dem ñi Cheikh Ahmed Bamba ak Alaaji Malik lu ñu bind léeg ak lu ñu wax léeg yooyu yëpp encore day forcer xale bi mu won ne ko ñii nii lii ñu am tey bu ñu tollee ni yow ni nga doon def la ñuy def dañu demoon jàngi moo leen may lii ginnaaw sédd suñu borom subhanahu wa taala te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne ñaar ñii duñu suur ñaar ñii chaque jour duñu dëñ di xër mooy koo xam ne sàkkukatu xam-xam la ak koo xam ne sàkkukatu adduna la koo xamante ne day sàkku alal du doyal ma lu mu gën a am da ngay gis ne day gën a bëgg alal rek di gën a wut di gën a sonn ki nga xamante ne ni encore day wut xam-xam moom tamit noonu la mel su nekkee nag dem na ba nga xamante ne nii xërloo nit ki ci xam-xam doy na rek xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xaraja fi talabil ilm kaana fi sabilillah mooy ki nga xamante ne nii dafa génn ci sàkku xam-xam mu ngi ci yoonu yàlla ba kër muy ñibbisi ki nga xamante ne nii ab xale la bu génn di jàngi fii ba muy dem école ba buy ñibbisi mu ngi ci yoonu yàlla su deewee sax ci yoon bi si yoonu yàlla la dee loolu rek doy na pour forcer nit ki pour soññi nit ki mu bugg lu muy def xam ne moom mii ci yoonu yàlla la rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waxaat ci beneen xadis ne képp koo xam ne mu ngi sàkku xam-xam yàlla dina ko yombalal yoonu aljanna mu ngi ci yoonu aljanna yii nii yëpp dina nekk loo xamante ne encore dina xërloo nit ki bëggloo ko beneen bi bu ñetteel bi moo di ne muñ il faut ñu won ñuy jàng ñi ku bëgg xam-xam il faut nga muñ comme ni ko olof di waxee ku muñu doo muñ il faut nga muñ mais yàkkamti ak bañ a muñ dina tax nit ki du am xam-xam da ngay gis ne tey suñu société bi lu ñu gën a gàllankoor mooy ñàkk muñ yow soo xoolee adduna bi yëpp da ngay gis ne lépp muñ la même yow sax li nga jàng ci adduna bi ba may yegg ci dugg école lépp muñ moo tax nga man ko
xale bi toog balaa moo man toog su muñutoon du mën a toog ndax bu mu njëkkee toog daanu am na ci ay problème yu bëri doogu mën a toog bu muy jàng taxaw encore ay jafe-jafe yu bëri la muñ moo tax mu mën a taxaw même ba ngay jàng dox soo muñutoon ay jël doo mën a dox mu nekk loo xamante ne ni àdduna lépp muñ la lépp loo xamante ne ni muñuñu ko fii munul jeex te mooy tax daanaka coono bi day continuer mais du jeex da ngay gis koo xam day jàng tuuti yàkkamti génn ci jàng bi dem jàng menuisier nekk fa tuuti yàkkamti demaat ci téer ba mu aase nekk borom kër jàngale lu mat fukk métier ak juróom-ñaar amul benn bu mu ci man te lu tax mënul benn métier ci métier yooyu mooy yàkkamti ak ñàkk muñ il faut ñu muñ ki nga xamante ne day wut xaalis il faut nga muñ pour am ko mais jékki-jékki rek ne tey da nga am xaalis mënul nekk mooy dugal ci nit ñi lu bëree bëri loo xamante ne ay problème la ba yenn saay sax mu jël sa bakkan des ci ngir ñàkk muñ bi nga waroon muñ borom xam-xam tamit képp ku bëgg a am xam-xam il faut nga muñ xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa alquran ji di mate ci moom xam-xam bu ñu naan alquran balaa moo mate ci moom 23 ans la yàlla mënoon na ko wàccee benn yoon comme nu mu def yeneen téere yi mais lu tax mu wàccee ko 23 ans daf ñuy jàngal ne même xam-xam soo ko bëggee am mu wér mu sax ci yow il faut nga muñ il faut mu yàgg tuuti il faut mu diire tuuti mais bëgg a jàng ñeenti at rek am liggéey am na ñoo xamante ni sax dañuy dem ba màgg nga gis ne jànguñu dara pour ñetti at wala ñeenti at yu ñu bëgg a defalal benn formation ci lenn nga man ko mënuñu ko muñ moom daal suñu xëyee chaque jour nañ xëy am dara mais balaa ngaa am dara nag il faut nga muñ dara te lépp loo xam ne sonnaloo ko bi ngay xale du la noppal bi ngay mag mu nekk loo xamante ni il faut ñu bàyyi ci xel sonn moom il faut mu am mais sonn coono fu ko nit di gën a àttanee ba bi ngay nekk xale mais soo xaaree ba nekk mag nag bu ko sonn pour am wala pour am lu la noppal di nga nekk koo xamante ne nii di nga sonn ndax aduna mën nañu wax ne dafa mel ni ñaari étape la étape boo xamante ne da ngay sonn waajal sa bopp fi ngay néewee doole nga am lu la noppal te loo sonn lu toon mu la noppal képp koo gis tey mu am fi métier boo xam ne noppal na ko xamal ne daf ko sonnaloon bu muy nekk xale mu nekk loo xamante ni lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel beneen bi mooy wa bulxatun mooy yóbbal ki nga xamante ne dafay jàngi foo mu am yóbbal loolu da koy dimbale ci xel bu dal mu mun a jàng xale bi nga xamante ne mu ngi dem école au moins na nga ko jox ab yóbbal wala ab goûter boo xamante ni su demee dina ko gunge ba xelam dal ci li nga xamante ne moom moo ko yóbbu loolu yépp lu baax la comme mag ñu baax ñi nga xamante ne su kenn doon tukki di wute xam-xam dañ koy defal yóbbal nga xamante ne di nga am ci li nga sukkandikoo ba sa xel dal ba nga mun a jàng mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la loo xamante ne encore xam-xam munu ko ñàkk beneen bi bu juróomeel bi wa soxpatu ustaazin ba il faut nga am jàngkat il faut nga am sëriñ il faut nga ñangoo am sëriñ il faut nga jàng képp koo xamante ne nii tey nekk na dara dafa nekk ci suuf ñu nekk dara moo tax mu nekk dara lépp loo nekkul taalibeem mënoo nekk ab sëriñam mu nekk loo xamante ne il faut ñu bàyyi ko xel nit ki mënoo jàngal sa bopp nit koo xamante ne dafay jàngal boppam dafa mel ni nit koo xam ne dafa feebar rek dem pharmacie wutali boppam garab te jaarul ci ab docteur ab borom xam-xam boo xam ne moo ko orienté garab boobu mun na ko jëriñ mun na ko lor mais soo jaaree ci ki nga xamante ne nii moo lay xool li nga manqué xool lu ma la koy joxee moo gën a ëpp solo fuuf te moo gën a dal xel nga demal sa bopp di kii yool sa bopp loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo la loo xamante ne war nañ ko bàyyi xel rawatina ci jamono bi beneen bi mooy wa tuulu zaman il faut nga am temps bu yaatu comme ni ñu ko waxee sànq nit ki mënoo xam dara ci ñaari fan wala ci ñetti fan mënoo ci nekk borom xam-xam su doon nekk yàlla borom bi subhanahu wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ji nga xamante ne moo ëmb xam-xam lépp mu jox ko ci ñaari fan wala ñetti fan mais loolu yëpp amul borom xam-xam yi gis si àdduna yëpp daanaka soo xoolee lépp lu ñu xam daanaka dañ ko xam ci ay at yu bëri te dañoo des di gëm ne ñoom xamuñu ba léegi ndax ku jàng wa fawqa kulli zi ilmin alim da ngay xamante ne yow xamagoo dara képp koo xam fépp foo toll ci xam-xam am na ku la féete ko kon mooy ne am na li nga dese même yonent yàlla Muusa mi nga xamante ne moom la yàlla jox leçon boobu mu ñu koy jox ba keroog àllaaxira bu mu demee ba nga xamante ne nii def na benn waxtaan ñii ne xutba la ba mu génn ci am ku ko laaj ne ko Muusa est-ce que am na ku la gën a xam ku la ëpp xam-xam ci àdduna bi mu ne ko déedéet boobu la ko yàlla yeddee ne ko demal nga jàngi am na ku la ëpp xam-xam te mooy Xudar
loolu moo waral Muusa ci boppam bu mu demee ba yëg ne amul ko ëpp amul kenn ku ko ëpp xam-xam yàlla daf ko won ne am na ko lu ëpp xam-xam te bu mu demee dafa fekk ne kooko ko ëpp xam-xam loolu yëpp nekk loo xamante ne ay njàngat la nit ki loo am xam-xam soo demee ba yaakaar ne am nga xam-xam rek boobu nga réeree lu bëri ndax réeree nga sax lu yàlla wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim képp koo xamante ne ni xam na dara rek am na ku ko ci féetee xam-xam ci kaw benn mu xam ko wala mu ñàkk ko xam di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo yor xam-xam yàlla xamal ci xam-xamam ba te bay ñu jëriñu ci loolu yàlla mën na ko te yomb na ko te sëñ na ko yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd ayyuha al ikhwatu al musallun fa inna allaha subhanahu wa ta'ala rafa'a darajat al ilmi wa darajat al ulama wa ja'alahum atqa an-nas lillahi subhanahu wa ta'ala wa dhalika bi'ilmihim billahi subhanahu wa ta'ala wa bi'ilmihim fima yata'allaq bidunyahum wa biukhrahum فكل هذه العلوم إن لم يدفعك على خشية الله واتقائه فهذا جهل مركب mbokki ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ni tey moo jàngal képp koo xamante ne ni ab borom xam-xam nga te wax ne teraangay aduna ak teraangay àllaaxira yépp mu ngi ci xam-xam comme nu ko Ali bun Abi Talib waxee ci benn waxinam moo di ne képp ku buggu àdduna na nga jàpp ci xam-xam tey képp koo xamante ne jàpp na ci xam-xam yàlla dina ko may àdduna même su amul dara moom moo tax benn woykat di wax ne al ilmu yabni baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi mu ne xam-xam mooy loo xamante ne day tabax ab kër goo xamante ne amul benn poto bu ko téye moo di ne amul fenn fu mu sukkandiku pour taxaw lu dul ci xam-xam xam-xam rek lañ leen nawee xam-xam moo tax ñu am lu ñu am li mais amul leneen amul benneen mbir bu ñu jàpp du commerce ju leneen mais xam-xam rek mooy taxawal seen kër ci xam-xam boobu ñu yor te xam-xam encore wala réer nekk na loo xamante ne nii dina màbbu këru teraanga ak këru li nga xamante ne nii mbaax la loolu nekk loo xamante ne lu fës la yenn saa yi nga gis koo xamante ne nii ñàkk xam moo tax daanaka lépp lu mu dond woon wala lu mu am ci lu baax mu nekk loo xamante ne lépp dafa yàqu dafa tas te ñàkk xam-xam rek ak réer moo ko yóbbee loolu mais su xamoon xam nu muy saytoo alal ji xam nu mu koy organiser loolu du ko dal moo tax imaam Ali di wax ne xam-xam moo gën fuuf alal ndax xam-xam mooy loo xamante ni moo lay sàmm yow te alal yow yaa koy sàmm te xam-xam mooy loo xamante ne ni da nga koy joxe muy yokk mais alal da nga koy joxe muy wàññeeku loolu nekk loo xamante ne ni encore loolu yëpp day wane ne dayo xam-xam ci nit ki ak nu xam-xam di defaree nit ki comme nu mu waxee ni xam-xam nu muy defaree àdduna noonu lay defaree àllaaxira noonu lay defaree sa àllaaxira ndax moo lay wan ni ngay jaamoo yàlla moo lay wan ni ngay baaxee moo lay wan ni ngay toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay won fi nga war a dugg ak fi nga warul dugg moo lay won li nga war a wax ak li nga warul wax moo lay won lii dafa araam lii dafa dagan moo lay won mu nekk loo xamante ne nii daanaka ku ko am ku ne doom comme lamp ci lëndëm boo xamante ne nii moo lay won fi ngay jaar ak fi ngay teg ta tànk ba doo faqasalu boo xam ne mën na la gaañ loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo la ñu war ci bàyyi xel rawatina ci jamono jii ñu nekk te xam-xam dëgg mooy xam-xam bu lay poussé ci ragal yàlla kon lépp lu ñuy jàngal suñu doom yi nañ ci bàyyi xel ci xam-xam boo xamante ne ni da leen di ragal loo yàlla la leen di xam loo yàlla mun leen ko ragal loo loolu moo ci ëpp solo te loolu su amee rek da ngay gis ne lépp loo xamante ne dafa aju seen dund dina ko baaxal mais suñu jàngee beneen xam-xam bu bokk tax xam-xam boobu mun nañ am lépp ci àdduna mais mënul baaxal seen àdduna soo gisee tey jamono bi lu ñu sonal mooy dañoo jàng loo xamante ne nii mun na baaxal suñu àdduna te mënuñu baaxal te baaxuñu te ñun ñooy baaxal àdduna suñu baax waree baaxal lépp mais tey da ngay gis ne daanaka dañuy tabax ay tabax yu baax def ay canal yu baax mais ñàkk baax bu ñu ñàkk baax moo tax mënuñu ko utiliser bu baax lépp ànd ak yàqu loolu yëpp lu koy waral moo di ne mbaax
ci nit la ëppee solo ci leneen lu dul nit ndax nit su baaxee rek mën a baaxal lépp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngaleem lu ci ëppoon solo mooy fexe defar nit ki ndax nit ki su defaroo rek defar lépp mais nit ki soo defaree lépp te defaroo nit ki su mu day yàqal lépp te mun nañ wax ne loolu mooy gàllankoor bu gën a rëy si suñ développement boo xamante ne nii ñu ngi jànkuwanteeg moom di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran yi nga xamante ne moo baaxal lépp yàlla na yàlla def ci ñun alquran yàlla nañu yàlla def ñu am jikkoy alquran mu nekk loo xamante ni day nekk suñu mbaax fii ci aduna nekk suñu chance fee ci àllaaxira yàlla mën na ko te am na ko yàlla nañ ko yàlla defar rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar wa adxilna aljannata maa annabiyina walsiddiqina walshuhada walsalihina wa xasna ulaika rafiqa allahumma allimna ma yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فانت خير من زكاها انت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير ان الله يأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله